mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy deuxième édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak Fils de Ben mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seera Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué Fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci arène nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci Lutte TV seen lutte kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 19 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Lamp production. ayca jërë ngeen jëf mbokk yi si naan seen lutte Baye Fall baa ngi leen di siyaare bu baax a baax Badou Mbaye bu jeexee jana ayca mbokk yi nag maa ngi nuyu mbokk yi nekk ci réew mi di nuyu mbokk yi nekk ci bitim réew ak fu waaye mën a nekk déglu kàddu gi rek maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax a baax waaye nag maa ngi nuyu maam Cheikh bi nga xam ne nii lu rafet rek moom la waaye kenn Lamine nga xam ne nii affaire yi moo koy defar ba mu nice maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax a baax a baax ayca gars yi wooyu leen ngeen di abonné fii la ci seen lutte gars yi lépp loo xam ne nii actualité ci wàllu lamb muy avant pendant ay après dañ leen koy toppul kon gars yi abonné leen fii la waaye bokk yi nag mbaam gudd na waaye ci jur gi la bokk noonu la ko olof di waxee journée bi nga xam ne nii ci la ñu génn Albourakh Events moom moo ko tëggoon ay combat yu am solo amoon fa waaye amoon na fa combat boo xam ne nag combat jinne la ndax dégg naa benn maaraam koy wax mu doxoon ci diggante Tafa Gueye ak Papa Bari gis ngeen la ci xaw waaye nag dégg naa ci ay rumeur yu bare dinaa ci ñëw waaye nag mbokk yi nag ma jël si kenn koo xam ne nii ci la doon bëree muy Tafa Gueye numéro 2 diggante ma Papa Bari mu ñàkk waaye nag xam nga man jinne laa te fu ne laay dugg fi ma nekk nag du ma fal la waaye dinaa ko bàyyi mu nuyoog mbokk yi nga xam ne saan seen lit Dieye le PDG maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax Tafa maa ngi laa nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. waaw Badou maa ngi laa ziar di am mbégte ak fierté nga déplacé ñëw tey seet si ma parce que ñi woote bari na pour ñëw waxtaan ak man ci làmb ji tout ça mais dafa fekkoon ma sonn xam nga làmb coono la quoi bu jógee foog nga toog benn 2 jours xaw a récupérer et pour mën a wax ak gars yi ñu mën a xam comment ça se passe quoi combat bi di ziar waa Tëngéej yëpp di ziar àdduna et waa Zac Mbao Fass ñëpp di ñëpp seen wàccuwaay quoi bienvenue waaw. jërëjëf kooku mooy le grand champion làmba waxul dëgg su ma neexee waaye kii làmb am na lu mu ci def waaw Tafa Gueye am na lu mu def ci làmb buñ koy natt mën nañu wax ne bokk nañu dàq bëri ci làmb ci ndax fu soo jël bu nekk daan na ko ci wàllu làmb tey nag li ko def ci làmb nag mooy may ay rakkam sens taal leen loxo te nag mu ngi koy prouver nag parce que diggante moo xale yi 3-1 la waaw xam nga li ma la wax rek mooy làmb Badou dafa nekk culture et culturel dafa nekk loo xam ne dafa neex xale yi ñoom ñoo jóg pour bëgg bëri mag ñi xam nga li nga wax combat ji na la dëgg la am na maara bu koy wax na combat ji na la moom moo ko gagné waaye loolu yëpp après dinañ ci ñëw làmb daal noonu la demee bëri daan mbaa daanu waaw ba am na combat yoo xam ne bu ñu la ko fayee yow li nga war a def ko remplir sa contrat kon man remplir naa contrat bi mais bu ñu demee ba ci kanam dañ ci waxtaan waaw. jërëjëf loolu am na solo léegi balaa may ñëw ci li nga xam ne ni moom mooy jafe-jafe combat yi ndax dégg naa ci ay rumeur yoo xam ne ni mooy loolu dégg naa ñu bëri jàpp nañ ci jàppale xale bi loolu dinaa ci ñëw waaye balaa boobu nag combat bi taxaw na Papa Bari jógee ci réew mi dem ci beneen réew ànd ak Zarko yokki doole. waaw voilà loolu xam nga loolu booy xool bëgg dara moo tax nga koy def booy xool loolu si li ma dégg Zarko moom moo dagg bi yóbbaale ko te loolu dafa baax ci écrit boo nekkee ci gox nekk mbër bu mag ña amul doole da nga leen di yokk doole Zarko loolu mu def à part Modou Lo mosuma juumul Zarko moo ko def. waaw loolu lu ma def loolu war a def mais xam nga Tafa Gueye nu dem voyage yi préparer combat moom kese day métti te ñoom booy dañu bëri jàppale et loolu c'est normal parce que tamit làmb boo ci nekkee foog nga am foo nekk foo xamante ni fu nga mën a récupération pour nga mën a noppalu ko mais man du ma noppalu ko saa yu ma entraîné maa ngi ci mbedd bi bokkul ak koo xam ne dafa entraîné dem foofu récupérer concentré wu ci combat bi moom ci combat bi la concentré wu man ma concentré wu ci daan bi ma ko war a daan moo tax làmb ji bëri jaxasoo noonu
xam nga am na lu ma liggéey loo xamante ni préparé woon naa ko pour moom gauche droite gauche boobu et dóor mu daanu la woon combat bi xëy na yàlla waaw dóor mu daanu la woon mais. te gauche bi dal na. waaw non dóor mu daanu la woon parce que boo xoolee ba ma ko mëppee dafa mu mëpp dajeeg man yaakaar na may daw ma arrière daw mu ñëw ma attaqué ko dóor ko gauche droite gauche mu def 3 appuis xam nga làmb moo demee noonu quoi da ngay jekk ba si yàgg jekke di xam nga te CNG tamit et làmb am na foo xamante ni làmb yow yaa doon xool fi ngay toog waaw parce que dafa am ay rewaan fu ne booy xool man sama 3 combats yi ma daan yëpp boor bi daa toog sama combat bi lañ ma andi boor bi. waaw te dañ la imposé foofu. waaw foofu dañ la ko imposé parce que xam nga làmb tamit ñoom ñooy imposé mais làmb dafa am toogal wen penku gannaaw wala nga jàkkaarloog penku wala nga xaaj ko si digg bi làmb dafa am yooyu quoi yooyu ay critères làmb la yoo xamante ni ñooyu ci làmb la nekk xam nga tey mbër bi bëri ñi nga ne ko demal nga toog saw mënam toog fa ca des lu ci am la ñu naan moom la kon lu yooyu yëpp nañ ko war a delloo ci làmb xam naa làmb ji ak nu mu bëree woon coow moo tax ñu jël disposition yooyu mais loolu nañ ko bàyyi mbër moo war a xool fu mu war a toog xam nga parce que nit waru xool mbër mu fi toog. mais Tapha est-ce que nag du risque nag nga ñëw toogee côté bi nga xam ne nii fa la waa Grand Yoff toogee est-ce que loolu tamit du risque. mais mënoon nañu yóbbu waa Grand Yoff fee man ñu bàyyi ma fa ma def fa ma doon nekk xam nga làmb tey mooy loolu man ma yaakaar gars yi dañuy lis xaar affaire yi xamul doone mais fee ma nekkoon noonu foofu la ñu ma waroon bàyyi xam nga làmb moom fu la neex ngay toog boo jëndee ci biir fu la neex ngay toog xam nga man am na sama xarit yu toog boor bee fa lañ ma xamee ruq ba fa lañ ma xamee fa laa amee sama ndam yi mais ñu andi ma foo xamante ni plein air bi nii fu ne la may jaar xam nga loolu yëpp mbër moo ko ma woon waaye léegi gars yi nangu nañ ko ci mbër quoi nangu nañ ko ci mbër. loolu am na solo ma gis nag ma remarque benn affaire ci xale bi mooy ginnaaw bu mu tukkee ñëw gis naa ko signature sax communication sax bariwul nu naan kii magum la quoi du ma wax amul bari li ma seq ak moom mooy arbitre sifflé ma dox ci kawam te loolu ma doon wax moom la confirmé rek arbitre sifflé mu ñëw dox sa kaw c'est-à-dire que léetoo yow léetoo boo xam sax baaxul et ni mu doon bëree ak yow moom teg na ko coon est-ce que moom loolu c'est normal c'est normal mu def ko parce que man ñëpp nee nañ ma nga bëri comme ni nga bëri Papa Boy Djiné ma ne ko non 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 sa combat ak du muy bëri nit waaw booy bi su dàqee damay arrière su ma ñëwee damay riposté naa ñaari yoon moo tax boo ko bi dalee dafa def 3 appuis automatiquement ndax loolu laalu ma ko waaw kon moo lay wax ne man préparé wu naa loolu xam naa xamoon naa day ñëw xam nga song ba kañ moo fa amul woon parce que dama bëggoon song pour jaar ci gannaaw mais dama ñëw song mu téye ma bloqué ma nga ma doo dem te xam nga te mbër moom boo xasee sëgg sa bopp rek sa doo boo xasee lem rek pour nga jóg foofu day métti moo def fa lam fa am yëpp li naan teg jeexal ko mu def fa la. mais action bi lu tax nga bàyyi wala nga jàpp ne boobu def na kàllaap bi. non mais loolu laa yaakaar man loolu laa def damay yëg sama loxo man su ma la jaarale suuf moom boo ko jegee rek mooy yëg naa sama loxo dama ko dóor te yaakaar na def na kàllaap bi di profité ci occasion bi sax di wax ni moo booy bi daanee ba pare jox victoire bi après ci guddi gi. sama doom xam nga direct de fort sama doom moo papa ma def na 4 appuis ma ne ko fàllu garaaw lamb la rek amu problème quoi xam nga moo lay wax ne sot dafa am ci xale yi et dañuy fonk lamb xam nga ma ne ko fàllu mu ne waaw ma ne ko garaawul bàyyi ma waay bu ma wax ci 4 appuis parce que bu doon 4 appuis arbitre bi jotoon victoire bi wax ak moom waaw parce que moom lay suivre lamb bëgg xanaa moo ne li ma nekk ci lamb yi moom laay xaw ci tribune bi parce que dama la woon bu dem sat te dafa bëgg lamb nekk sama doom bëgg làmb lool moo tax des fois damay tribune bi nekk maa ngi koy xool ndax dekkul ci ko tribune bi ndax dafa fi am fit moo tax des fois dama koy dalal di jaan ñëpp mais daal mooy loolu quoi ba ma jëlee daal dama bëggoon jaar ci gannaaw. mais mu ñëwaat ci Fallou tuuti quoi bi la Fallou waxee ne la papa Ba def na kat appui période boobu lan nga yëg Tapha. waaw mais bi xam nga rek moom sama gars la moom sax lu ma wax waaw lay wax lu ma wax rek waaw lay wax dama ko andi làmb ji laa ko tegal dama ko tegal làmb ji. donc xanaa gisoo bu ma ko dóoree man maa gis naa koñ xam nga ma ne ko waaw ba ma ko dóoree sàmm boobu 3 appuis la def mais man maa waroon xaar xool ko def ko 4 appuis dóor ko dóoraat ko mu wàcc man maa ko waroon jeexal man papa ba nga dëgg kañ boobu génne naa ko ci 4 appuis bi maa ngi koy dugal ci làmb ji moo tax 3 appuis bi nag la mujj accepté quoi accepté ba ma xoolaatee ne ma papa waaw wax nga dëgg 3 appuis la def ma ne ko loolooy làmb nga xam naa dafa bëgg nekk mbër mais yaayam ne na ko mbër moom doo ko jege. mais ban erreur la Tapha Gueye def ci biir combat ba daan. defuma erreur parce que man li ma entraîné laa andi ñëw ma pour daw ñu may avertir yu bari yooyu loolu ñëw taxul ma ñëw ci làmb ji li taxul ma ñëw ci làmb ji mooy bëri Papa bari li ma programmé nii mu dàq ma sànni ko gauche mu ñëw mu dóor ko gauche droite gauche
foofu laa jël moom bu ñëwaatee. mais Tafa. suñu papa Tafa Gueye en tant que consultant. dégg naa la nga defoo erreur mais dégg naa mu ne Tafa Gueye def song bi baaxul dafa erreur. non parce que moom bu waxee song bi baaxul kon dafa nekkul woon fi ma nekk man ci géew bi nekkul woon ci géew bi kon man mi nekk ci géew bi ñoom fañ nekk ak man fa ma nekk bokkul parce que baari bu ma ko duree gauche droite gauche dafa daw na ma ma ne ko ñu yuuxoonte boobu da doon jóg nit kuy jóg da nga koy da ngay joitloog moom joit loolu rek laa mën est-ce que du ma taxaw foofu te du ma arrière man waxoon naa ne combat bi du ma ci daw du wëree di kon nu ma bëri waxoon naa du ma ko def damay taxaw jàmmante ak moom xale yi comme am naa ci dóor mu rëpp et am naa ci mu ñu def leen ay problème ba ñu war a daanuwuñu benn tànk moo tax daanuwul loolu sama jàmbar la ak li ma entraîné dama entraîné entraînement ba am solo et ñi ñëpp jàpp ci ma def li ma mën yàlla may ko ndam waaw man parce que nag mënoo fi nekk di daan te gars yi duñu la ko dañ ma mais ba tey maa leen jàpp 3-1 la ñoom waaw 3-1 laa jàpp ak ñoom fi mu toll nii parce que bari moom ci daan des na yeneen boo yoo xam ne dañu war a ñëw xam nga mais man làmb moom wax dëgg yàlla su ma gisee turu damay dem mais duma fa léewtoo jëbale suba waaw làmb moom su ma bëggee mu neex moom wax dëgg yàlla dañuy bëri teg ko si temps moom ñëw na loolu la bëggoon man arrière naa song ne ma dóor naa ko góor dóor tamit 3 appuis man pour man 4 appuis la mais sama programme la loolu quoi riposte. jërëjëf loolu am na solo et bu ko defee dafaa ñëw ci coow li dégg naa nag xeex bi bari na ci biir làmb ji loo ci dund yow. xeex bi moom làmb moom yàgg na ci làmb mais dama benn rek laay wax. mais dégg nga ci ay audio dégg nga ci ay appel. waaw mais xam nga làmb moom ku ne ak na ngay defee làmb ku bëgg siiw fa ngay ñëw ku bëgg ñu xam la fa ngay dem waaye ñun làmb loolu topp ñu làmb ñu dugal pour bëggal amateurs yi nga xam ne ñooy seetaan làmb lu ñu bëgg rek man dama la koy defal ci wàllu bëre et ci wàllu spectacle xam nga keroog gëj naa tuus man mais keroog bu ma tuusee amateurs yi yëpp a tàccu xam nga xam ne nii yàgg nañu Tapha Gueye yàgg nañu bëggal mais làmb moom xeex moom dafa yàgg ci làmb waaw dégg naa Sa Touba mu ne combat bi moom moo ko gañe combat jinne bi moo ko gañe waaw moo ko gañe dañ koy wax moo ko gañe mais man pour man combat jinne pour man Talfa la woon ak Pokola. kon loolu Sa Touba yow d'accord ci. non mais sama combat sax moom neex na quoi moom gars yi gën a bëgg nañu ko waaye tamit Talfa ak Pokola moo nekkoon combat jinne bi parce que moo fa yóbbu nit ñi. moo fa andi amateurs yi ñun bu ñuy ñëw suñu asa ñëw rek mais combat boobu la ñëpp bëggoon ci saan xool nu ñu mujjee ndax combat bu ñëw dañ jaay seen combat kon làmb noonu la rek comme mbir moom boo ànd ak moom da ngay bëgg mu daan waaye yàgg nañu ànd mbir mu daan. kon Sa Touba su ma déggee dafa mel ni la mu ñàkk fay la bëgg a jël bëgg a defaraat fii. waaw mooy loolu xam nga moom wax dëgg yàlla li mel ni wax rek mooy dama koy félicité moom fu ma ko fekk mbër ñëpp xam nañ ko mbër la woon et après di njiboot di ñaanalaate di ñaanal ku ne. waaw mbër la woon di ñaanal ku ne man fu ma ko fekk damay taxaw léegi ne ko wéef ma. waaw waaw mais xam naa làmb moom dafa métti làmb boo jekkee rek bii ma nga bàyyi ko làmb dafa métti et puis dafa bëri ñoo xamante ni làmb dañ lay wax loo xam ne sax jar ko wala ñu lay xas wala ñu lay wax ay affaires yoo xamante ni wala ñuy xëccoo ay nit. mais temps yi Sa Touba di bëri xamoon ko. non saa yu temps xam naa man maa ngi parcelle mais xam naa ne bàyyi ma ko xel quoi mais. tàngul woon noonu. man nag mosuma seetaan ay combat xam nga man li may seetaan télé sax bariwul mais làmb yàqante bi def ci bëri et tout ça mais fekkee Sa Touba dafa am combat bi moo ko gagné kon li mu def si man war naa bëri kon dama koy wax mu teggi ko. waaw làmb boo bëree pare bu fekkee dafa am lu ñu def après làmb yéen koy dindi waaw man loolu laa koy wax face à Sa Touba ne ko fekkee da ngeen am loolu defoon dindi ko làmb jeex na parce que instant bi 3-1 la damay dàqewaat yeneen booy. waaw noonu demee quoi. yaram dafa diis. non sama yaram diis sama yaram oyof na parce que man xam ne maa ngi tefes gi géej gi da ngay gën a plongé def say fii man ndoxu géej moom dafa mën lu ne parce que ay mbër yi ay jamono mbër bu bëri woon pare day dem tefes sangu ji wala avant ngay bëri ngeen tefes sangu ji loolu ci lébu yi laa ko jëlee moo tax man maa ngi ci booru lébu yi kon chaque jour maa ngi ci géej gi noonu demee. mais lan moo métti Tapha Gueye ci combat am diggante ak Pape Bari Bari. loolu dara métti wu ma ci mais dafa am ay souligné yi muy souligné tuuti par rapport combat bi quoi xam nga journaliste boo nekkee journaliste parce que Modou Mbaye suma rakk la Modou Mbaye bu Bécaye Mbaye suma rakk la suma xarit la day analyser làmb di wax ci làmb
et nekk koo xamante ni ñëpp dañ koy bàyyi xel ci wàllu làmb mais keroog dafa wax ci télé ma dégg mu ne moom ba gars yi demee Maroc moom moo nekk ku dégg bëccëg di wax ak ñoom naa leen Tapha Gueye nii boo ko bëggee daan nii naa xam nga loolu pour man journaliste boo xamante ni ñëpp dañ ko na waru def loolu quoi. waaw loolu maanaam du rôlam quoi du rôlam ku ne mu woo ko di faay nanga parce que yow da ngay xool li nga wax noonu bu keneen amee combat ak Tapha Bari nga bëgg dem jël émission foofu loolu ngay xalaat quoi parce que tamit am na wax boo ko waxee da lay yàq sa liggéey xam nga man moom ama problème bu la neexee man moom ama problème boobu du ma jàppal kenn dara bu neexee sama faay bi yëpp ngeen wax ko mbëri xam nga parce que booy bi amoon na pression mais ñu ko ëpp wàcc pression bi ñoom Modou Mbaye ci lañ bokk parce que ñoo koy wax ni mu war a def ñoo koy wax Tapha Gueye ñoo koy naxee ñoo koy def te journaliste def loolu journaliste dafa remettre rek pour prochaine fois waaw te leen njaaxaanaay prochaine fois boo demee feneen xam nga mën a kii def ki quoi parce que Modou Mbaye wax na ko ne moom Fass la nekkoon waaw mais boo nekkee Fass nag bu Fass àndee kii da ngay ànd ak ñoom ba keroog yow ma mais nit yaa xool fa ngay far xam nga bu neex nga far fii suba nga far fee suba nga far fare def na ko sama combat ak Tapha Mbeur maa ngi koy bàyyi xel bu baax mais dafa daw ci combat bi mais loolu yëpp garaawul. da nga jàpp ne Mamadou Mbaye farul la yow. non mais xam nga ku la faral ak ku la farul mooy loolu Modou Mbaye yàgg dama faral moom ba muy débuté man nag loolu mu wër fu ma nekk ma def ak moom émission comment nga la mais léegi xale yi ñoo màgg da ngay changé mbër xam nga ñoom ay fan su mbër lañ quoi. comment dañuy gaaw a bëgg mbër dañ koy gaaw a fan vraiment dañuy mën a fan mbër quoi moo tax garaawul quoi àdduna moom làmb moom fu la neex ngay far fu la neex ngay far et puis xam nga fu la neex ngay far parce que làmb loolu quoi la ngay far fii subaa nga far fële soo far man soo ma faree fenn nag lay far mooy Fass laa far man. waaw man Fass laa far moom fa laa mës a far et puis fa laay mës a far waaw. mais baat boobu may dégg defaa gars yi di ko wax ci biir làmb naan noo kii xaay la bu nekk ci yoon loolu est-ce que lu wér lu tegu la. mais xam nga xale yu nekk ci yoon rek la ñuy daan booy xool jodoon ci yoon lu nekk dina ci yoon la nekkoon. non Tapha Gueye am combat di waajal ay mbokkam Papa Bari am ay combat di waajal ay mbokkam ma dégg ay nit naan Papa Bari moom la làmb gën a soxla. moom moo war a daan loolu est-ce que lu tegu la. waaw mais xam nga loolu ñoom ku ci nekk ak sa xalaat ak sa analyse mais ñoom làmb tey lañ ñëw mais ñun làmb démb lañ fi nekk ba tey xam nañ ni ci làmb xam nañ ni làmb di fonctionner làmb toujours da ngay am ñoo xamante ni wax lu garaaw sax nit ñi naw leen nit ñi xàmme leen parce que nit ku ne chaque jour nit wax fi bêtise mais man làmb la maa soxla na ma parce que bàyyiguma parce que làmb et balaa maa ko bàyyi dinaa tëgg sama anniversaire tëgg sama jubilé te kooku Aziz Ndiaye laa ci interpellé ak Baye Ndiaye et di leen félicité ci combat bi di leen wax na combat bi vraiment neex na ñoom liggéey rek moo tax a jóg moo tax genre combat yi mel noonu bu la gisee ñu ma ci dugal xam nañ ñi ma mën def ci li ma mën def ci làmb ak li ma mën apporter ci làmb di leen sant di leen gërëm di leen jox seen matuwaay di leen xam ne làmb moom làmb rek la bëri daan mbaa daanu mais daal communicateurs yi traditionnels yi nañ kon xool seen liggéey bi ñu liggéey te bàyyi mbëri parce que am na ñoo xam boo toppee mbër mi ba feeñ yow boo wane sa bopp un jour dina ñëw nga bëgg def émission ba am solo te doo ko def waaw tax boo ñëwee foofu booy dañ lay xañ ay fan si mbër lañ waaw noonu laa fan si mbër barke alxuraan karim non dañ bëgg làmb xam nga làmb da nga koy bëgg ba da fois ci def erreur mooy loolu xam nga man boo xoolee sama sutin xam na Tapha Gueye mi bàyyiwul dara entraîné na fu ne dem na ko xam nga mais yàlla bu ñëwee da nga xam ne yàlla ñëw parce que daan naa fi ay boy yoo xamante ni ñoom ci yoon nañ nekk ma daan leen kon ba si benn boy daanee da ngay sant yàlla xam na ni làmb mu demee noonu làmb ku bañ a daanu moom làmb ji moom jarul nga fay jege xam nga loolu la quoi. jërëjëf loolu am na solo bu ko defee rek dañuy dugg rapidement rek ci fa la Tapha Gueye jëm ginnaaw cool yi di mu bëri nag après bu jógee fa nag dañuy dugg si phase actualité ama neex ak ki nga xam ne moom mooy Niang bu Ndaw gis nga la ci xew ñu jël victoire bi jox ki nga xam ne moom mooy Niang bu Ndaw di mooy Thiatou Daouda Fall diggante Zarko ak Gris Bordeaux am na lu ñu ci war a wax waaye Tapha Gueye numéro 2 fan la jëm dégg naa nag ñu naan ñu ngi koy waxee sax Baba Jaxal dégg naa coow li am wëndëng bi man coowam àndalu ma ko wëndëng bi wëndëng bi àndalu ma ko et ñooñu ay mbër lañ dama leen war a jox sens gis nga xale yooyu
dañu mën a dundal làmb Baba Jaxal muy keneen ak keneen ak keneen muy Siteu bu Ngor mu ñooñu ñëpp dañuy dundal làmb ñooñu parce que Aziz Ndiaye du warkat du baadoo la gor pire la gis nga booy mu bëri loolu après da koy dëpp da ko dëpp parce que moom xam na làmb quoi yàgg na ci suivre làmb xam na mbëri lu ñu jànkonteel. daa mel ni Siteu bu Ngor sa xel ak ci de. non suñu combat dafa mos a yàqu benn jour dafa mos a taxaw di bëgg yàqu mais boo daan la jox chance boo yëg samay chance lañ xam mais am na combat yoo xamante ni maa ngi dégg yeneen combat sax yoo xamante ni mi ngi koy dox mais daal li ma la mën a wax ci làmb daal mooy barke Serigne Salim Mbacké booy li ma desee ci ñoom sama wërsëg nga foofu. mais yeneen combat yooyu ñuy wax yàlla. non yooyu après yooyu code la yooyu xam nga gars yi mooy loolu man Alburax moom instant bi ñoo may produire te xam naa ne ak ci combat bu ñu jógee nii foog ñu toog xoolaat gars yi bàyyi ñaay xoolaat ñu xoolaat affaire yi xool affaire yi ban mbër lañu may jox ma jël ko ba bëri moom. mais Balla Gaye ak Siteu pare nga pour bëri ci journée boobu. non c'était boobu combat boobu laa gën a bëgg nag ndax combat boobu combat boobu dama ci xam la ma bëgg ci bëri lu amateur yi di ñëw la man amateur yi lépp lu ñu ñëw dama ci bëgg participer ndax loolu laa leen desal li ma def ci làmb 3 fois champion d'Afrique dem fu ne ñoom rek laa ci bëgg a sagal ci amateur yi moo tax keroog ba may tuus sama combat yëpp tuusuma mais keroog ba ma tuusee laa gis amateur yi liñ tàccu ma xam ne ba tey maa ngi seen biir xol yi quoi kon man di may sant yàlla rek comme faatuma ci combat bi damu ma ci rëqu ma ci feebaru ma ci suñu borom bu may dimbali ñoom saa tubaab li ñu defoon nañ ko dindi ma labali booy yi waaw ma labali booy yi. mais nag fi ngay duggaat nag ci mel ni Baba Diakhal wala Siteu bu Ngor wala yooyu xale yooyu li leen di daan tamit Tapha est-ce que mu ngi ci yow nag xale yu doole moo leen di daan doole ju wér. waaw booy moom wax dëgg yàlla boo leen fekkee si diini da nga naan est-ce que ñii ay nit lañ ndax dañuy tëngoo mënte di yéen ay suuf loolu yëpp bëgg am dara ci làmb moo tax ñu koy def tu comprends la ñun daan nañ def loolu ay yéen ay sari tëngoo mënte mais li ñun longue distance arrière saut rek la ñuy def xam nga mais làmb yi am na làmb yi ñëw ni nga xam naa ne man dinaa préparé wu dina fekk ma pare am fu ma dem voyage tuuti entraîné ñëwaat ndax day jar làmb yi léegi dafa jar day jar nga entraîné ji ndax boo mënee bëre te force bu nekk fa mooy loolu mën nga am doole carrément am doole mais maanaam doole noppalu ko ak entraînement yi di tëdd nelaw bokkul ak nga nekk Dakar fii xam nga di entraîné dem di ñëw di tëdd bokkul kon man fan yii su ma amatee combat naa xam ne moo koy gérer dinaa dem benn voyage bi ndaw ñëwaat wan na gars yi yéen du la may dara 4-1 yi laa bëgg ñu ñor di booy yi xam nga ñu ko defee ba tey ñu topp sama gannaaw daw. maa ngi lay kontaane bu baax a baax di aman mbégte bu baax amaat contentement mbokk yi nga xam ne ñu si naan seen lit gars yi wax nañ leen abonné leen fii rek la te lépp loo xam ne ni làmb la dañ leen koy toppal waxtaane ko yéen tey nag gis ngeen tey dañu jël si woon koo xam ne nii ndaanaan la ci biir làmb muy Tapha Gueye dem na ci làmb lu nekk façon jël la boo xalaat ci làmb daan na ko ci làmb ñoom ci làmb la ñu bokk loolu nag moo war a ñu te place ñu waxtaan ak moom ci wàllu làmb gars yi gis ngeen li ñu waxtaane yëpp Tapha Gueye mi maanaam émission bi mënoon na nekk sax une émission 2 heures de temps ndax li mu war a wax ci làmb ak li mu xam ci làmb bari na ba pare nag mu am benn message bu am solo bu mu lancé ci côté CNG bi mooy nañu fexe ñi nga xam ne ay acteurs lañu nekk ci biir làmb nañu fexe ñu dugal leen ci biir CNG ndax lépp nag luy defar làmb la lépp luy jàppale làmb la ndax ñoom tey lépp lu ñu mën a am làmb mën ko defal Tapha Gueye bu rombee ñu naan Tapha Gueye ne le làmb la kon nag loolu nag ci gars yi gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax mais nag ñu ngi amaan mbégte bu baax amaat contentement bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ah loo fàtte ma ne xam nga làmb dafa am ko fàtte meeru Sakal Ousmane meeru Sakal boobu nga Ousmane dama daje ak moom ci Maris mu am nu mu def ak man loo xamante ni wax dëgg yàlla meeru Sakal dama koy ñaanal yàlla lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén ma dinaa ko woo sax ci kanam maa ngi numéro maa ngi lépp mais nit bu toll nekkee maire social moo la war te mu ngi koy def te meeru Sakal àdduna bi xam ne kii ndaanaan la Ousmane yàlla na ko yàlla defal jàmm mosoo ko cet lam boobu la ak àdduna bi ma bépp maire maa ngi koy ziar. jërëjëf loolu am na solo waaye maam Cheikh nag ñu ngi waajal jeudi incha allahu rabi jeudi à partir de 10 heures du matin ci biir Arène Nationale loolu nag face to face lañ fa woote face to face bi Dieye production moo ko woote ay xale yoo xam ne nii làmb daf leen di bàyyi xel ay ndaanaan ñoom ñu fa war a jàkkaarloo ku ci mel ni Karbala moom mooy bëri grand combat bi digganteem ak Menga Mboola waaye Bour Sine xam ngeen ko xale Bawol bi ak kan Buuba bi nga xam ne nii xale bu nekk ci yoon la ki nga xam ne moom mooy Boy Ñàgg xam ngeen ko bu jógee ànd ak waa ñàgg yëpp ñëw moom moo fay jàkkaarloo ak Daabu Tegza Mbañi Kayre di doom ci Diène Kayre ak ki nga xam ne nii moom mooy Solay Gaynde dañ fay jàkkaarloo Ahmed Lagros dina fa jàkkaarloo ak ki nga xam ni moom mooy
sox bu jaxaay ak ay xale yu baree mooy 10 grands combats yëpp waaye mbokk yi nag ci bu ñu jógee ci jeudi nag incha allah dañuy jëm nag le 9 février le 9 février nag Dieye production moom moo wootee comme ni ñu ko waxee Karbala Menga Mbora Bouba ak Boursine ki nga xam ne moom mooy Boy Ñàgg ak Daabu Tegza Mbagnick Kaïré ak Souley Gaynde ki nga xam ne moom mooy ni ñu koy waxatee waaye Ahmed Lagros xam nga Ahmed Lagros laa mbaa waxul dëgg waaye Ahmed Lagros daan Liss Ndiago daan na Petit Lo moom nag mooy bëre ak ki nga xam moom mooy sox bu jaxaay muy journée yu am solo loolu nag le 9 février lay doon ci biir Arène Nationale waaye nag gars yi bu ñu fàttee bésu maam Cheikh te turandoo bésam bu ñu ko fàtte muy bés bu am solo incha allahu rabbi moo doon le 19 février le 19 janvier muy bés bu am solo bés boo xam ne nii làmb daf koy bàyyi xel Tafaleer moo ciy bëree ak ki nga xam ne moom mooy caatuwaalo muy combat nag bu am solo di combat yermande et di combat boo xam ne nii ñaari xale yu koy bëree bu làmb waxoon dëgg kon fii du seen place moo tax combat bi am importance ndax ñoom ñaar ku ci daan dina permettre nga génn dem feneen ci làmb waaye combat spécial bi nag muy combat bu rëy Bouba moo koy bëree Bouba bu Malika di xale bu mën a bëree waaye daje koo xam ne nii fils de BM nag amagul défaite am na 7 combats 7 victoire muy combat bu rëy drapeau Catalina bu ñu ko fàtte loolu nag drapeau làmb la et Catalina tey bi làmba sonne bi làmba jaxle sponsor yëpp daw Catalina moo fi nekkoon di jàppale làmb et di gunge làmb kon nag Mame Cheikh jëlee drapeau et nag Catalina la ko tuddee loolu nag bésu waa làmb yëpp la kon nag bés boobu ñu ngi ci oo nag ñëpp muy le 19 janvier ba pare Mame Cheikh ki nga xam ne nag moom mooy làmb production ne dafa may décorer ci bés bi waaw bu man su ma décoré nag làmbal décoré ndax ñun làmb moo ñu tax a jóg kon nag gars yi le 19 janvier et ñu ngi ci woo amateur yëpp ci biir Arène Nationale Tafaleer ak ki nga xam ne nii moom mooy caatuwaalo drapeau Catalina Mame Cheikh moom moo ko woote muy lamp production kon nag ñu ngi ci oo nag ñëpp bàyyiwuñu kenn waaye émission bi tey nag dama koy may sama benn xarit boo xam ne nii wala sama ñaari xarit yoo xam ne nii dañoo baax ci man kii mu ngi Espagne kii mu ngi Italie muy Boubacar Boy maa ngi koy kontaane bu baax a baax sama frère di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal tawfeex Isaaxa Ndiaye yow it maa ngi lay kontaane bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex gars yi fii la si seen lit abonné leen ngeen di leen di partage suñu ay vidéo ñun nag yéen guerre bi xaajul bay jeex ate Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex na Lamine Bara maa ngi laa kontaane bu baax a baax Mame Cheikh maa ngi lay bëgg bu baax a baax ndax yéen a may protéger lu ma neex laay def ate Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeex na mbokki amateurs yi déglu leen le dimanche 19 janvier à l'arène nationale mbokk yi Lamp production moo ñu fa woo le plus jeune promoteur l'espoir des promoteurs mbokk yi bés boobu nag mbokk yi mooy 2e édition drapeau Catalina la dame de fer Catalina Tampico Catalina King Boisson Catalina Harmonia Catalina Café King mbokk yi kan ak kan a koy bëre ñu ne Tafaleer ak Thiat bu Waal combat spécial bi war a dox ci diggante Bouba dina fa jàkkaarloo ak fils de BM mbokk yi trophée boobu nag la Lamp production jël daal di koy dara jaale Yaxya borom Seras Jonas jàkkaarloo fa ak Déranger Caatu Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Yaroo Baax John Sina jàkkaarloo fa ak Aliou Seras numéro 2 Frontière dina fa jàkkaarloo ak Tala Poste Saman jàkkaarloo fa ak Boy Socé Ada Fass numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Yanda bu Bawol Ardo dina fa jàkkaarloo ak Risqué fils de Mbaye Diouf jàkkaarloo fa ak Caatu Son mbokk yi lii la Lamp production def ci bésu le 19 janvier ci Arène Nationale waaye sponsor leader ba Lamp ne King Boisson ak King Café entrée supporter mu ne 2000 francs amateur 3000 francs loge officielle ba mu ne 10 000 francs partenaires yi ànd ak moom ci bés bi bokk na ci lutte